leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilah walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dhawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh احضري lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا والفلد الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn point fàttali bu am solo lool. benn xadis la bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñu jàngee ko ci Buxaari. ki ñuy wax Abu Hurayra as-sahaabiyul jalil radiyallahu anhu nettali ñu ko jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Hurayrata radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aayatul munaafiqi thalaathun idaa haddasa kadaba wa idaa wa'ada axlafa wa idaa tumina xaana. Abu Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na melooy naafeq ñett la. boo gisee waxul aayatul munaafiq mais aaya moo lay wan ne kon ñett yi moom buñ dajee rek day nekk naafiq dëggantaan bi yàlla wax ci alquran ne innal munafiqina fi darkil asfali min an naar. ñi nga xam ne ñooy naafiq yi ñoom ñooy nekk fi gën a suufe ci biir safar. waaye bu fekkee ne ñett yi dajeewul ci nit ki amaana nifaaq amali lay nekk waaye du doon nifaaq i'tiqaadi yi. lan mooy loolu? maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne meloy naafeq bi mooy su waxtaanee saa yu waxtaanee ak yow rek dana la fen su waat dana yokk ci wax ji lu ci bokkul mbaa mu wàññi ci lu ci bokk. loolu nag yaatu na lool moo xam da ngay dem di déposer dara moo xam da ngay dem di sàkku ci dara lu mu mënti doon yépp fexeel ba na nga wax dëgg bi rek bu jeexee nga noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn xadis wax na ne qulil haqqa walaw kaana murran. waxal dëgg donte ne dëgg bi dafa tar ci yow donte ne daf lay rey. kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ida haddasa kadaba saa yu waxtaanee rek day fen. lan mooy nduróog nifaaq foofu noonu mooy que ne moom mu ngi lay wax di la wan ne lim lay wax dëgg la te fekk mu ngi làkk ci xolam ne loolu du dëgg te loolu moom mooy nifaaq. yàlla dafa wax ne na munaafiquuna yi laa ilaa haula wala ilaa haula ñoom bokkuñ ci ñii bokkuñ ci ñële. wax na ko ci suratul baqara mu ne wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. mu ne ñoom munaafiquuna yi saa yuñ tasee jullit ñi dañ leen di wax de ñun de ay jullit lañ ñun ak yéen ñoo bokk pas-pas. mu ne bu ñu delloo ci seen shayatin yi ci yéeféer yi wax leen ne tamit ñun de ñoo ànd ak yéen ñoo bokk pas-pas. kon bokkuñu fii bokkuñu fee. loolu moom mooy nifaaq. baatu nifaaq boo ko doon fiiri sax istilaahan li muy fiiri rek mooy fësal dara nëbb contraire. kon bu fekkee ne nit ki bu la waxee moo ngi nëbb lu du dëgg ci biir waxam benn melo ci nifaaq am na. ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak benn mu ne wa ida waada axlafa saa yu la digee da lay trahir. saa yu ngeen joxante rendez-vous mbaa mu dig la soit dinaa ñëw wala mu dig la sa liggéey bi dinaa ko toppatoo wala mu dig la sa soxla bi dinaa ci taxaw wala sax mu dig la sa doom ji dinaa ko toppatoo soo ma ko mayee wala moom soxna si dinaa la toppatoo su ma la takkee wala dinaa la def nangam ak nangam. dige yooyu noonu yépp fekk jamono bi mu koy digee nag ci la yéene wor. bokkut ak nit ki dig la dara ginnaaw gi jafe-jafe dab ko ba mënatu ko. loolu bokkul. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku yéene def dara te sellal yéene bi yàlla dina la dimbali ba nga accomplir ko. waaye lii palaasu nifaaq bi mooy lan mooy bu fekkee ne jamono bi mu lay digal da la doon dig rek pour nax la waaye au fond de lui loolu dëgguwul. loolu melo la ci melo nifaaq. yàlla nañ ci yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne troisième bi nag mooy buñ ko wóoloo mu wor. loolu moom mën nañ ne conférence la wala ay conférence la ci jamono bii nii. buñ la digee buñ la wóoloo nga wor. bëri na yu bëri yoo xamante ne nit ki dina ko bëgg a jëflanteeg ay moroomam ak ay mbokkam waaye loolu moo koy baare mooy que ne jamono bi koo wóolu mu wor la. loolu tamit dafa bokk ci melo yi naafeq. melo yi nag dañuy màbb jëf. melo yi ku mu nekk ci moom na nga gaaw nga tuub ndax day màbb jëf.
jëf yu bëri yoo doon def bu fekkee benn melo ci meloog nifaaq mu ngi ci yow rek day yàqu. yàlla wax na ci alquran mu ne yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun kabura maqtan inda allah an taqulu ma la tafaaluun mu ne yéen jullit ñi gëm yàlla wala ñi woote woon da ngeen a gëm yàlla naka ngeen di waxee loo leen dul def mu ne xam leen ne bàkkaat bu rëy la mbir mu kawe la bu ñaaw la ci kanamu yàlla ngeen di wax loo xamante ni doo leen ko def. kon jullit bi bu fekkee ne benn ci melo yi mu ngi ci moom na gaawantu tuub moytu balaa yàlla di dajale ñett yi ci moom comme niñ ko waxee ñett yi moom ku mu daje ci yow waxatuñu ne meloog naafeq mu ngi ci yow waaye naafeq nga xaqiqatan yàlla ñu ci yàlla musal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lii moo doon suñu vidéo fàttali ñaan yàlla bépp melo bu ñuy xasanal wala di tilimal wala di gajamal suñuy ngëm suñu iman yàlla nañ ci yàlla musal waaye lépp loo xam ne daf ñuy jegeel iman boobu noonu nga xam ne moom mooy suñu richesse bi gën a fort ci li ñu am yàlla nañ ko yàlla sàmmal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh